ñu di ko waajal màggalu Cheikh Ahmadul Khadim. Serigne Touba moo génnoon liggéeyal yàlla waxoon ni xarit yawma sabti saamina achara li xidmatil muxtaari fi sehri safar. ñu dëgmal màggal gi incha allahu taala ñu ngi ñaan yàlla ci darajay Seydina Muhammad feebar bi di coronavirus. Seydina Muhammad feebar bi di coronavirus yàlla na ko fi yàlla jaare yëkkati ci darajay Cheikhul Khadim li mu liggéeyal boroomam moom Cheikhul Khadim li ko jaamu yàlla jaral moom Cheikhul Khadim ni mu sacrifié bakkanam ngir jaamu yàlla nga xam ni jaar naag tubaab bi fu nekk ngir lan mu bàyyi li muy woote moom Cheikhul Khadim mu jàmmaarloog tubaab bi waxoon ni latta aqaafu durra xalqin madama fa wattu amri ila rabbi sama